salaamaaleykum neen def ak coono sénégalais ndax am ngeen jàmm vidéo yi bari na waaye maa ngi jéggalu actualité bi man dara pepp bëgguma mu rëcc ma ci actualité Sénégal pepp bëgguma mu rëcc ma ci dama ne sénégalais yi waa bàyyi ma jambal jaañ mii digganteem ak suuf lan la yow nit koo xam ne bu nittiliwul mi ngi ci suuf moom bu nittiliwul bu dee ba amatul lu mu wax xam na ne fi mu ne nii procès Ousmane Sonko bi amatul lu mu ci wax fi mu ne mi ngi ci suuf règlement de compte mi ngi ci suuf bàyyi ma jambal jaañ tey kañ ngay noppalu ci suuf bàyyi ma jambal jaañ kañ ngay dallu ci suuf te dem daanooti nag daanooti na de. Madiambal Diagne qui a perdu une manche ci mbirum suuf goo xamante ne xam ngeen ni jamono yële ngi doon dégg tur Madiambal Diagne dugg yox bi bu Mor Almadi bi la ngeen dégg ay jeunes yi ko fi filmé woon di dénoncer accaparé yi mu accaparé suuf yoo xamante ni mel na ni amoon na borom mu nekk titre foncier 14/19 ca Ngor Almadi donc finalement Madiambal Diagne expulsé nañ ko. nañ koo génnee suuf si amatu ci droit suuf si borom delluwaat na ci naka la mbir mi tëddee Aliou ba wan moom photo Madiambal Diagne ma tënk ko vite fait parce que c'est une mauvaise nouvelle pour le président du groupe Avenir Communication parce que tribunal d'instance bu Ndakaaru bi dafa jox dëgg ka nga xamante ni nii moom lañ nangu woon maanaam tey jii terrain et tamit kooku dafa accusé woon ne Madiambal dafa accaparé illégalement Babacar Kébé terrain ba maintenant verdict bi rendre nañ ko magistrat yi fi mu ne nii nag jox nañ ndigalu Madiambal Diagne mu teggi tànkam teggi loxam teggi lépp lu jëm ci boobu le terrain ngir boromam daat kee mujj ki ñuy wax c'est un certain monsieur Diagne qui avait porté l'affaire devant les tribunaux le sieur qui était hors du territoire a été surpris de constater que son terrain a été pris par une autre personne. maanaam affaire bi du loolu de da ngeen def ak coono mbaa ngeen yebu leen am ngeen jàmm affaire bi du loolu de maanaam Sénégal ci boppam ñoo war a wax ak Madiambal Diagne mii mu bàyyi suuf Madiambal Diagne yow est-ce que yaa ngi xalaat ne bis dina ñëw yow dina la yeew ba nga dëgër këcc dóor la ci suuf yow moom yow ak suuf seen règlement de compte yow ak suuf bàyyi Madiambal Diagne seen règlement de compte man yàlla bu ma fekk man yow ma xiyam bu demee bu ma la séenee damay teggi bàyyi Madiambal Diagne sa diggante ak suuf maanaam règlement de compte bi yow bor bi nga yoreel suuf barke yow mal xulóojil basar bu la ko fayeekoo nga am problème bàyyi Madiambal Diagne yow mais bàyyi Madiambal Diagne yow li nga am ci suuf daa doyut seeteet man bàyyi Madiambal Diagne mii lan moo tax du doyloo boppam bu rëy bii Madiambal Diagne mii lan moo tax doyluwul ak boppam bu rëy bii ma leen doon huilé bàyyi Madiambal non Madiambal neexul ba neexul mais Madiambal Diagne phénomène nga Madiambal Diagne boo ko déggul ci bind lu amul yaa ngi ko dégg ci suuf nit koo xam ni boo ko déggul ci bind lu amul rek yaa ngi ko dégg ci suuf muy layam yi di rakkam yi wax naa wax kenn gëmu ko léegi nag suuf moom yàgg nga ci Madiambal Diagne moo am fitu yow mii di ma seetaan yow mii di ma seetaan jënd sa titre foncier yaa xam foo mën a ne Madiambal Diagne moo am fitu daw la oto ba digg gaara di la kër gi maa ko moom jaral ko nag nga ànd ak moom layami ba ca tribunal ak waxam ju bari non Madiambal Diagne ni nga mel ci suuf yow sa digganteeg suuf man sama yoon nekku ci yow bis boo faatoo sa digganteeg suuf sama ngañ nekku ci Madiambal Diagne li nga bëgg yomb na Madiambal Diagne li nga bëgg moo yomb fan yéene ci ginnaaw xaw ma ban tefes nga dem yow tefesu yàlla suñu borom gii tefes yi Madiambal Diagne day ñëw rek fàkk indi ay machine am tëral commencé terrasser defari plateforme boo waxee mun la maa ko moom man ki lay defaral ay këyit laa xamul kan la xam nga wax ji tamit kooku war a lijjanti la bu yàggul dara xaw ma ngoor xaw ma fan la dem di layami gaaray otom indi ay machine am boo waxee mun la maa ko moom maay borom mu jaral ko ci nag dem fu ne mu jaral ko ci wax fu ne mu jaral ko ci bind fu ne te barke yow mal xulóojul basar moomu taq ci yëfi jàmbur Madiambal Diagne bu nitilul waxul lu amul rek mi ngi taq ci yëfi jàmbur man sa digganteeg yàlla suñu borom bu dee yaa koy xalaat it bariwul de yow suuf ak ni mu diisee muñ gi suuf nangoo muñ ni tekk ngay waxal suuf lu amul rek di nitili di waxal suuf lu amul yaakaar ne suuf du fayu
benn kilo suuf xajul sa dënd benn kilo suuf waxuma la nga faatu ñu yeew la ba nga dëgër këj yow moom ma fekkee ay compresseur laay wut buñ gasee bàmmeel bi ba mu dëgër ay compresseur laay wut jaarale ko ci compressé ko ba mu baax jaarale ci télé route nationale moom sa armère laa koy jaarale oto yi buñ xëyee di rakkam yi ci kaw tali bi waaye bàyyi ma jambal jaañ bëgg nga suuf bàyyil takk ci yëfi jàmbur ma jambal jaañ takat chaque jour ndaare day ciy takk jaral ko mu dem ak yow ba tribunal bu demee jël ndaare ñàkk bàyyi ma jambal jaañ ci te para pour kii bàyyi ma jambal jaañ sa digganteeg suuf lan la bàyyi ma jambal jaañ yow suuf lan la nit koo xam ne du doyal suuf du doylu yow li nga am ci suuf ñu ni yaa ko moom nga am ko ci suuf loo koy doyee yow li nga yor ci suuf lépp mënoo ko exploiter te ku fàkkub terrain boo ko bëggee bu la terrain ba neexee nga ni yaay borom ti te prend pour kii Madiambal Diagne réew mi xanaa daa am problème logique nag bàyyi Madiambal Diagne yow sa problème ak suuf dafa yàgg tey te sa histoire ak suuf daa yàgg bàyyi Madiambal Diagne sa histoire ak suuf yàgg na bàyyil suuf barke yow mal xolojil basar kee bëgg suuf yow sa digganteeg suuf lan la Madiambal sa digganteeg yow suuf si da nga koy lekk wala da nga ciy dëkk li nga am ci suuf moom mënoo cee dëkk moom te say projet xaju fi li la desee bareetul say projet xaju fi tey yow buñ xoolee ba xool normalement yaa ngi 60 ans wala 65 ans wala nga jige ko te diggante 60 ans 65 ans adduna bi ak génn adduna nu mu gaawee doomu aadama maanaam dund bi ngay dund sa adduna fii ak li nga yor ci suuf dafa bari mënoo ko exploiter ku layam ba lijjanti ab parcelle am bàyyi Madiambal Diagne ñëw loosa ngu rëy di layami naan la lii maa ko moom nga wax mu déposer plainte nga wax mu saisir jaral ko mu dem ak yow ci yoon te moom ci boppam xam na ni moom ko Sénégal nag neex na bàyyi Madiambal Diagne sa histoire ak suuf yàgg na fi laa ko fekk man damaa judd fekk la ak suuf te ba tey yaa ngi layam ak suuf bàyyil xëccooloo moomul Madiambal bàyyil xëccooloo moomul doyalul nag wax dëgg yàlla li nga war ci suuf mënoo koo tabax mënoo cee dëkk looy doyee suuf man de bàyyi Madiambal yow ku la fekk ngay xëccoo suuf ak ni nga mel ci réew mi yow daal nettali suuf deal projet Madiambal Diagne ba kañ Madiambal ba kañ ngay bàyyi suuf waaye ba Madiambal Diagne sa àdduna metti na waaye lii daa metti torop dafa metti Madiambal Diagne suuf Madiambal Diagne projet bindu lu amul wax lu amul suuf ba kañ li gën a jafe mitti ci àdduna li gën a diis ci bàmmeel nga àngu yow bëgg ko sa àdduna def ko sa xol bii muy suuf ak wax lu amul alkasi bu moom day yëngal aras suuf waxuma la ngay xëccoo suuf soo moomul mais boo ko moomee sax nit dikk takk ci xëccoo ko baaxul Madiambal ngay layam mi sa digganteeg suuf moom xam naa ne seen règlement de compte man sama yoon nekku gis boo faatoo di nga xam ne suuf kenn du ko waxal lu amul ngay layam mi noonu te kenn du la wax dëgg man xaw ma ana say mbokk waaw man noonu naa nguur si ab journaliste la waaye bàyyi Madiambal nag sonal nga waa réew mi de lii nag mu ci jógee dina arrêté sa loosu rëy wii ngay mel ni nagu gàmm waaye déedéet waay